arrahmaani buur bay xewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna bi arrahiimi buur bay xewal ku ko soob ci àllaaxira wal layli gëñ naa ci guddi man yàlla idaa yaxsha bu muuree lëndëmam ga ci diggante asamaan ak suuf lépp lëndëm kurus wan nahaari gëñ naa ci bëccëg bi idaa tajalla bu huñee leeram ga ci diggante asamaan ak suuf lépp leer naññi wama xalaqa gëñ naa ci buur bi nga xam ne moo bind maa bi maanaam gëñ naa ci buur bi nga xam ne moo bind azzakara góor gu ñu tuddee Adama wal unsa ak jigéen gu ñu tuddee Hawa bu la neexee nga def ko istigraq maanaam wama xalaqa gëñ naa ci buur bi nga xam ne moo bind azzakara mbooleem góor ñi wal unsa ak mbooleem jigéen ñi jawaabu xasam ba nag mooy inna sa'yakum naka seen jëf la shatta aji fasantikoo la seen jëf dafa wuutee am na ki ñoo xam ne mbaaxa leen ñor am na ki ñoo xam ne mbona leen ñor ñi mbaax ñor nag ñetti jikko yi mooy nekk seen jikko mooy fa amma man daal képp koo xam ne ata joxe na xalalam dëggi joxe te yàlla tax wattaqa mu ragal yàlla wa saddaqa mu dëggal bil xusnaa ci laa ilaha illallah kooku mooy Aboubacar ku mel ni de fa sanu yassiruhu danañu jàppandal ko lil yusra ci aljana wa amma man baxila daal képp koo xam ne dafa nay ni Umayyatum nu Xalaf wastaxnaa mu doy la waxalalam walis pay war ak yàlla wa kasaba mu weddi bil xusnaa ci laa ilaha illallah fa sanu yassiruhu danañu préparel ko lil usra ci safara ñu ne ko bu duggee safara muy bàkku ne sama alal ji nu may duggee safara ak sama mbooloo mi yàlla ne wa maa yuxni du jëriñ anu walis ko maaluhu alalam ja iza taradda ndeem deena iza taradda ndeem këpp na safara inna alayna war nañu ñun yàlla lal huda biral yoonu njub wa inna lana aji nekk la ñeel ñu al axiratu alaxira wal ula hadduna ñëpp ñun yàlla ñoo ko moom kon ñaar ya ngoog yàlla gëñ na leeral ñaar ñi kenn ku ne ba nga ci bokk xam nga ku nay xam nga ku tabe xam nga ku ñeme yàlla xam nga ku ragal yàlla xam nga ku dëggal yàlla xam nga ku weddi yàlla xam nga kon mbaax daal ñetti jikko yi moo ëmb mbaax yépp ñetti jikko yi ëmb mbaax mooy tabe mooy gëm yàlla mooy ragal yàlla ñett yi kum ne ci yow rek ëmb nga mboolem xeeti mbaax yi loo ñàkkoon ci mbaax ñett yi dañ la ko jox waaye xeeti mbon yépp ñett ko ëmb mooy nay weddi yàlla doyloo sa koom-koom gis sa bopp au lieu que nit ñi gis la nga bëgg a gis sa bopp boo gisee sa bopp nit ñi dootuñu la gisati ñett yi nag moo ëmb mboolem xeeti mbon yi moo tax yonent bi ba muy xam nga lim njëkk a wax tabe mu ne tabe garab la gu sax ca digg aljana ku tabe ku ne bànqaasam yi law nañ ci àdduna jàpp nga ca doo ko bàyyi du la bàyyi ba digg aljana mu ne nay garab la gu sax ca digg safara bànqaasam yi law nañ ci àdduna ku nay jàpp nga ca du la bàyyi doo ko bàyyi ba digg safara yonent bi daana wax ne sax xéeféer bu tabe moo gënal yàlla jullit bu nay nekkul jikkoy jullit waaye tamit ragal yàlla mooy lépp ndax jaamu yàlla gu ñuy yàllay sant rek ñaareel hëdëf ba mooy yéele ci ragal yàlla mbaa mu hegga lañu ci kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alladina min qablikum lu tax mu ne laallakum tattaqun boo demee ki julli tamit loolu lépp julli lu tax nga sant ñu ko mu ne inna salata tanha anil fahshaai wal munkari loolu mooy taqwa rek su ko defee tamit bam ne aj lu mu wax wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa kon tamit lépp loo gis rek ci xeeti jaamu yàlla yi hëdëf ba mooy ñu hegg ci ragal yàlla kon ragal yàlla mooy lépp su ko defee nag ragal yàlla man ta am ta fekk sa pas-pas baaxut wa sadaqa bil husna day jiitu bu loola jiitoo rek nag ragal yàlla gi am teguwaay tabe ga tamit am teguwaay waaye wa kazaba bil husna bu xasee am tabe ga du amati njariñ ragal yàlla maanaam tamit dootul amati teguwaay kon Aboubacar ngoog ci melo yooyu wax naa la guddi la njëkk a gëñ dafa niroog bu jant bi soxee ne ñëpp sàngoo kër yi sàng néeg yi nit ñi néeg yi sàngoo borom sàngaaya niroog naag buñ walee bufta ba ñëpp dee sàngoo seen biir bàmmeel yi loolu la ca yàllay gëñ waaye gëñ na ci bëccëg boo xamee ne ni tamit bëccëg bi bàyyeekoo na nit ñi sàngeeku ca néeg ya sàngeeku ca kër ya yore seen cartable yi ak peñe yi jëm ca marché ya niroog naag lool buñ walee bufta ba ñëpp dekk téy seen téere yi jëm ca péncam yàlla ma secret boobaa tax yàllay gëñ ci wal layli ak wan nahaari su ko defee nag yonent bi continué wax ne yéen waa Màkka maa ngi leen di ragalloo safara
safara soo xam ne ma ngay tàkk toujours safara soo xam ne ka cay dugg mooy ki texe hadi ku mel ni Umayyatum nu Xalaf waaye safara soosa dañ ko soril ku ragal yàlla ku mel ni Abubakar nga xam ne alalam bu koy joxe da koy sellal ngistal taxut ndéggital taxut te bëggul ca genn payoor ku dul yàlla rek fay ko moom lay wax si nii moo tax mu ne fa anzartukum xupp naa leen yéen waa Makka naaran ci safara soo xam ne talazza bi maanaam tatalazza dana tàkk laa yaslaaha du njaar safara wa mooy du ko tabbi illa al ashqa lu dul ku texe hadi kan la mu ne allazi mooy ngóor sa nga xam ne kazaba dafa weddi yonumtu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa tawalla mu dëddu walis gëm yàlla te mooy Umayyatu wa sayujannabuha def na soril safara waawa al atqa ki ragal yàlla di Abubakar allazi mooy waaju baax ja nga xam ne yuuti dana joxe maalahu alalam yatazakka mbir moomu dana sellal ko bëggul ca ngistal bëggul ca ndéggtal yàlla rek a tax mu koy jox wa ma li ahadin amul kenn indahu fa moom min ni'matin ci xéewal tu gisaa goog def na fay ko ko moom daal ilaa def na ko rek lu dul ibtigaa wajhi rabbi ngir sàkku maanaam payoor ak boromam ngir ak sàkku jëmmi boromam al a'la borom bay aji kawe al a'la borom bay aji not wala sawfa yarda xal si naa gërëm bu dajeeg yàlla ba mu fay ko payooram kon def lu baax nag moom rek moo am solo ndax jaam bi mu ko duggalanteeg dafa seer nastaan ni mu toll ci doole am ko ci alal lépp nga jël ba max ko ci Bilaal bi nga xam ne amewul dara ca la yéeféeri na di wax ne lii defut ko ngir yàlla dafa koo def rek ngir mën koo fayeeku libéré na ko waaye kii day liggéey nekk ab jaam man koo fay lim fere ci moom yëpp yàlla ne déedéet da ngeen a xamut kii li tax mu def ko illa butigaa wajhi rabbihil a'la da koo def rek ngir sàkku jëmmi yàlla ja la daloon kon Seydina Ali lam ko tàggee la tàggee Abubakar Seydina Ali bam joxee ñam lu ñu waxoon ñu ne nangam ak nangam yàlla ne déedéet innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukran Abubakar tamit libéré na Bilal waaye defut ko lu illa butigaa wajhi rabbihil a'la kon lépp looy def bëgg yàlla dencal la ko def ko te yàlla rek tax waaye loo def te fekk yàlla taxut nga ñàkk sa alal ñàkk sa ngóora ñàkk sa kartan waaye bu yàlla taxee rek doo sooy allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim salaamaaleykum soppe xarit yi yéen nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsirul quran yi numéro bii di daw suuf mën nga ñu si envoyé message WhatsApp incha allahu rabbi di nga si jot